li fi génn mooy ne ñoom ñëpp li ñu bëgg mooy ne jàppale seen njaboot si seen wàllu éducation ndax ñooñu mun a am bu ëllëgee ñu mun leen am fu ñu leen féete mais nag Diogué bare na jafe-jafe parce que buñ ne 95% des femmes ñu ngi nekk ci géej gi ñii di jël wut ay gaal di ci wut ay mool yu leen di demal géej ñii di transformer produits halieutiques yi mais ñoom ñëpp boo koy seet ku si nekk am nga problème parce que seen principal problème bi mooy naka la ñuy def ba écouler seen production bu ñu jëlee jën bi si géej gi wala ñu transformer seen produits yi en yoxoo sax wala géej mais naka la ñuy def ba mu yegg si marché bi nga xamante ne dinañ ko fa mun a jaay mu indil leen jural leen njëriñ te problème bi gàllankoor bi ci principal bi ci génn mooy ne problème de transport la transport parce que déjà bateau bi gaal Aline Sitoé yegg seetu fi bu weesoo loolu tamit transport ni ñuy demee léegi bu ñu demee ba Elenking am camion bu leen yóbbul seen bagage yi tamit posé na problème ña leen seen intermédiaire ya nekk ay Dakar ak faneen fu leen di jaayal loolu tamit nekk na beneen jafe-jafe donc vraiment problème de marché à d'écoulement des produits moo posé wu à Diogué ba nga xamante ne lépp lu ñu liggéey ak effort yi ñu ciy def yëpp ak investissement yi ñu ciy def yëpp bu ñu demee ba ca cappaandaw ba du ñu gis daal njëriñ loo xamante ne lu am doole loo xamante ne dinañ ko mën a delloo si biir seen biir kër yi jàppale si seen njaboot loolu benn la ci wàllu géej bi am nañu ay jardin wax nañ fi ne femme Diogué yëpp ñu ngi active ci benn jardin mais jardin bi tamit ay jafe-jafe am na fa parce que déjà teen yi pour ñu wëgg ko génnee ndox bi arrosé seeni tool posé na leen problème parce que jeunes yi leen waroon jàppale newuñu fi ñoom góor ñi jigéen ñi ñoo koy jéem a def te nekk na liggéey boo xamante ne dina xaw a sooxe si jigéen ba pare su dee góorgóorlu nañu sax ba bay balaa ñoo dindi jël seen récolte nag yi ak béy yi ñëw yàqal leen seen la ñu bayoon donc problème de clôture bëgg nañu vraiment ñoo xamante ne ñu ñuy ñoŋalee seen jardin bi ba nga xamante ne lépp luñ ci produire dinañ ko mun a jëriñoo donc muy ay problème yoo xamante ne problème d'encadrement la ak d'accompagnement yoo xamante ne ministère bi loolu moo ko tax a jóg tey ñëw fii ba Diogué dina xool lépp loo xamante ne mun na leen si jàppale dina leen si jàppale te boo koy seet buñ na dinañ si jàpp rek war ngeen ci mun a am yaakaar parce que bi ñu fiy ñëw avant ñuy ñëw dañu signé ak convention ak ONG justice et développement muy ONG boo xamante ne mu ngi fii ci Ziguinchor si gox bi di intervenir ci Diogué ak yeneen îles yi fi nekk donc ñoom ñoo fi nekk suñu point focal bu ñu delloo nag dinañ jéem a tënk type d'accompagnement yi nga xamante ne moom la ñuy nar a def ak waa Diogué jaarale ko si ONG bi ñu ànd ñoom liggéey ko